gurum sopu faro tv jarna kan sen ligey rafetna yalna jëm kanam ko am gam woko wala ko firas wala ab siara sa bis jëm kanam lepp lu xew ci bis ba dañ ko film yobbu youtube ñap setan ko sik bi jarna kam japp len ci tv groupe sopo faro na ngeen dem abonné. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa salatu wa salam ala asrafil mursalin sayyidi wujud sallallahu alayhi wa salam wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'd mbokay ñoo leen di nuyu baax ku nekk sa tour ak sante di ndokel tamit ki nga xamne mo fi yegri yawaqil bu sel bi yawaqil faraid bu ses bu serigne cheikh sayyid al-rahman daw wasirul laqtab wal arifin ah bu bara gannaaw lolu ji tamit ñu ngi sarga serigne tedi cheikh mohammedul mujtaba ibn cheikh mohammedul bashir radiyallahu ta'ala anhu ay ñi xamne ñam la andal gannaaw bañu dalale gan yépp no leen di neuy ku nekk stora sante di leen jéglu bu baax ci déplacement yi mais lo gis rek lu yëngalu ko yëngal nga ko doole e ñu xamé ñene baye ko fu dëkk yi sori sori ñoo fekkale wa tay bu seen bis bi nga xamné képp ko xam na faat na la rek man nañu wané bo doon ki diiru jamono yëpp sa gey dundu mëno ko dabatal ndax bis bu nekk ak li nga xamné mom la lambot ta bis bi tam yalla man nako lem ci bis yi nga xamné ñoo gëna mag ci jotaay yi kon bu lol weso bañ dalale gané yu paré ñu ngi bëgg wax comme programme nu muy tëddé gannaaw bañ dalale gané yu paré xalé yi nga xamné demi ñoo nekkon fe kawla difa jagge Cheikh Ibrahima Dramé ñi nga xamné moko doon nañ alcorane ci tëddi ji alcorane di nga xamanteni lepp lo xamne ñu koy wax mom mo la gëna mag mom tamit mom la yalla waxon ne ñi xamne ñoy mo ka alquran ñom ñoy sama bokk ko suuf ñom la wuddal suuf ci bu ngeen bëgge li ma neex dafa leen ñam li leen neex kep ko xamne tamit joxu leen seen gëdd man yalla duma la jox sa gëdd ko ñoo lañuy sarga tay ji di leen jox tamit seen lijaasay ki di ñaka nak kuñ di ñaka jox moy ko wa mohammed dramé mom moñi commencé yalla sotun kafi ila ma sha allah mom nak bu fekke anca dramu ci mbolo mi na jégé ci mom moñu ko joxal lijaasam bu lolu wéso ki top moy ko wax cheikh jang mom moñi commencé sotun bakara ba fum ziyam mom kuñu wax papa jang papa neena jang mom mo jox lijaasam gana buñ joxe lijaasa yo paré tamit kuñu ba cheikh ahmad tidiane dramé moy top moy yeke yaqet bi way ñu xam tamit ne lepp lu duuf ci nak lepp xaju ci li kon ñi nga xam ne ñom ñoy am ñu fam kaddu dañuy def lu gaay arab du wax khayru kalam ma qalla wa dalla non ni nga doxale bu ba cheikh bare ñu tok ba abi mbeng bu ba bi nobe ñu wax serigne makki yu mi cheikh mohammedul bashir mi cheikh cheikh ala oumar ndaw radhiyallahu ta'ala anhu bu cheikh bo serigne makki yu nobe ñu wax cheikh ibrahima dramé ibn al haj wa ka dramé fakhr tayba dramé mu ngi muhawara bi buñu bare jif ko wonono ñu wax
Serigne Moustapha Ibn Cheikh Mohamed Bachir Ndaw Dar Salam mu waxtana ñi ci yalla ye ñi ci hadara bi bokol yeb yew wat xam ko lu mu deg mentu de waté mu dem bay naraw wa mo bu ñu joxé rek afazam ak neex ak deg waxtanam mané yaat ba yaasi xolé ba xolé commencé tégo ci ki bi ci yoon bi bu bare joxa bu gëna bu presse fofu ñu jox nga xane moy bashir touré fekké mu jotaay bi al hajj mohammed bashir touré ma jamaati fekké mu bu bëgg ñi tamit inshallah kon programme inshallah nu lay tédé bu soob yalla bu ñu gëy dem ñu ko ñu xane mom lañ parane ki bi jotaay bi mo dem mu ci mbolo mu moy borom ki bu jekke be ne borom xaftan bu jekke we Serigne Fallo ay wa mo dem mu ñew santi kadum ñu do ko ne inshallah rabbi Serigne Fallo bismillah usbu rasulallah jadda lil mauludi yuxsimo fa fawso bi nabiyin khayru man katimin morun hisanun wa maryamun wa asiyatun min al awadil waqtu mawlid al halamin wa ruhu jibrilun waqifun yuwajjihuha man al kirami min al amlak lil hakami bismillahir rahmanir rahim wa inni a'udhuha bika min dhurriyyatihi min ash-shaytanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun ñu leen ziarat baax di leen ndokkel di leen jox seen waccu way bu baax alhamdullilah di leen ndokkel bu baax di leen balu ak te di leen bal ak kepp ko xamanteni yaangi fi tew rek ñu ngi lay balu ak bu baax te di la bal ak di mag ak ndaw ak ñu jige ko ci gox yu xamanteni yu fasantiko yi la ñu leen di ziar baax di ziar Cheikh Moustapha Moustapha ak mbolam ñoo andal ñu leen di ziar bu baax Cheikh Ibrahim contane nañ so déggé nu may waxé nga xamné dënd bi yënguna sama xol sét na guy li ma def ni sa mënumako ak mbolam ñu xam ñoom la ko andal yalla xam na ko lu mo def ni sax mënumako mais bis bi moma ëpp doolé wallahi sama xolé jour ba nga xamanté wax nga mako suma ni jaay jéré dal mom jëkko wo mo woy na ma Serigne Fallo mënu am ngeen xew xew dé mënako lu démé nan mënu ah Cheikh Ibrahim dé néna bes bi suñu mam la ko tuddé loolu wax suñu mam la ko tuddé manako haa mëna waaw nuy couper rek Serigne Pape woma parce que mom moy sama kilifa mo woy na ma ah Serigne bi manako waaw mënu ma Serigne bi am nañ bes dé manako haa mëna waaw mëno bes bi manako bes mo nu démé no da nekul suma ni jaay jéré wax la mëno waaw loolu la kay mu wax kon alhamdullilah kon Cheikh Ibrahim lum def kon sante yalla wax deug yalla contane nañ lool suñu xol set nok lool mbokk mi nak am nañu xamantene tew nañ fi buñ fi tewé tewal nañ moy war na sax addiye gi tol non waye nañ koy tu bu baaxa baax baax na bëggon nañ sax mu upp lool ñu bind ci bëggon nañ ñu upp ko lool sax wax deug yalla waye nak damay ñew ci yalla mu wax sank ni ma nga ko wax sank buñ dajé na dama wër ci arqan bakra banasi gis benn beuy wala ben sar mo sulu nasri yalla fu waxe isa jaha nasrullahi wal fath wa ra'aita nas yadkhuluna fi dinillahi aswajan fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba mu waxe dem na isa jaha mo dige nasrullahi dimbal yalla kon man xamna ni yow Cheikh Ibrahim dimbalay yalla nga andal billahi allazi la ilaha illa hu yalla nak amna lu muy maye te yalla amna lu ñu may astuti ay ci yow lañ jaar kon yow lu may wax ni war nga ko mëna xam kon nak buñu wax isa jaha bu dige nasrullahi dimbalay yalla wal fatu ak fatu maka wara ay tanu gis an nas dom adam day aw dañu ñoy ñi ya du xulul ñu dugul na fi dini lay ci dini yalla dini gën non moy ñu dugg ci tante bi ñu jige ci genn kër gi dugg ci bi tante man non la kay firé man non la ko jappé kon ñu genn kër yi dugg ci biir tante bi buñ duggé biir tante bi Cheikh Ibrahim mo woté mais mom ci jëm bop day bañ Cheikh Ibrahim mo woté mom mo woté tay suñ taxawon tay xara badal ba tay suñ taxawon tay fenen fu xamanteni aljana dañ na Cheikh Ibrahim ana ño andal ak ñu la joxon sen bop kon ñun ak ñeneen ci lañ bokk kon Cheikh Ibrahim ya woté dé suñu ñu dëng ñu ñëwé walillahi alhamdu suñu ñu dëng ñëwul batay xéra
kon nak wax deug yalla contane nañ lol cheikh ibrahim contane nañ lol ñu fi téewon ñu xamanteni ñom lañ affiche nañ sa football ku nekk gis nga sa bop sax sa xel warna dem ci yene yi yalla mo ne wax budu rabbaka atta yadikal yaqin wax budu na ngeen jaamu rabbuk sa borom atta yex deug yene bar mu dikira al yaqin de waaw bar mu dikira al yaqin de kon nak dom adama ak nu mën ka démé top tol sa bop jaamul yalla ci ndaw lo rek lay am luñ fi wax lepp lo xamantene jaamo ko sa ndaw soy jaamu yalla dina na ki dafa wane ki dafa lepp ni dafa teyel tey kurus dafa teyel dem mais topal li nga top ci ibrahim mi man momako wax lepp lo xamantene dang kay def nit ña nan defal ni defal ni manam bul deglu waxe nit ñi tankam lu len tay so beugé dem ci ben yoon difa jaar ñu ah yow seigne mbay mbala seigne fallu ni ah su yagge do dem soy gessu nit ñi do dem comme na amuñ fi dara lu jaamu suñu borom amu dara lu ñu jaamu suñu borom ci ibrahim ci ra contane nañ wa tasiru bi abdullah jamen wala tafarqu and nañ japp ci bungi te yalla na deugar bi jaamu taw sallallahu alaihi wasallam and na japp ci bungi deugar te yalla nañu yalla jallale bi jaa hurmati taw sallallahu alaihi wasallam ak mo ñu baax contane nañ lool lepp lo xamantene mako fi waxat tamit wax deug yalla ay ki la lay doon waye suñu xol sedan lool ndax ma teunk rek suñu pam nak neena gërem na la sant na la li may taxone di wax mom la waron de seigne pape la waron de waruma mais nak dafa jël lepp comme man may kilifa taw lu bari momako jangal lu bari momako defal mais da jël lepp tay suñu kër xam nañ ci dara ñu fi tew ba ñu yëkëti dara ci biir kër bi dañ na xaré fall mbala fallu ñew def ba par ñu doori kon loolu mom momako may loolu dimbalay yalla la du sama bop fa kon loolu dimbalay yalla kon ma ngi ciy sant yalla bu baax ba ginaaw mu wéel sama cadeau ba paré mom na neena sant na la gërem na la amul lu muy wax parce que mbir mi dafa yagg ko leere la kon tay so demé tay ba xamanteni yaangi def yenn yi amna looma waxone lolou dess ko meuna waxé fi mais suma ko meuna waxé fi dama koy waxé fi mais na lu baax la jeureujeuf wala baax na jeureujeuf marhaba ya leral tamit ñu la xamal ñu zako sédé ñu ko raw ñu la suñu ko sédé wala alazim wa di la xamal tamit ne yalla mom ñu may fulé ñu muy fulé ñu xamuñ ko wa yalla ful go yalla sa jëmum ja ci barke yeen sallallahu alayhi wasallam comme bu ko défé ñu konné programme bi di kon joxo xali nga xam ni ñoo doon motel alquran ji ki ni ñëk wo moy muhammad drame moy commencé sorul kaf bi ila ma sha allah bu paré nak ku ñu ancha drame na jégé ci jox ko lija sam ah billahi minasyaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة يخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ولعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض سينة لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاهلون ما علي صيدا جرسا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا
استوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فدرمنا على آذانهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أزلا إنا جعلنا ما على الأرض سينة الله لنبلوه أيهم أحسن عملا إنا لجاهلون ما عليا صيدا جرزا أما سبت أن ساب الكف ورقم كانوا من آياتنا عجبا استوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فدرمنا على آذانهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أزلا إنا جعلنا ما على الأرض سينة الله لنبلوهم أيهم أحسن عملا إنا لجاهلون ما عليا صيدا جرزا أما سبت أن ساب الكف ورقم كانوا من آياتنا عجبا إذا والفجر إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رصدا فدرمنا على آذانهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث في الكهف سنين عددا ثم بعثناه لنعلم أي الحسبين أقصي لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنه فدية آمنوا بربهم وسنه هودا وربنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض ندعو من دونه إلهًا لقد كنا إذا سددا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آيات لولا ياتون عليهم بسلطان بين فمن أسلم من افترى على الله كذبا إذ اقتتلتم وما يخلدون إلى الله فخذوا إلى الكهف ينزل لكم ربكم من رحمته ويعيق لكم من أمركم مرفقا. صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم. ما شاء الله لرنا تنيا انا كني واخ انت درامه ما nga ñoo nga jox محمد درام لجاسه بي néna yalla nak fi yalla yagal yalla may xalis bu bare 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 xal ba xamne du jeex ñaari neeg wi met ñaari neeg wi met ay biye yalla nga yalla def yalla man nako waaw bu lolou wezo ñu wog ñu wax cheikh jang mom mo ñi dalale suratul baqara la ma sha Allah mom cheikh jang nak papa né jang mo way joxal lijaasa bi bu fekke mu ngi mbolo mu jégé ci ay cheikh jang bismillah al microphone ben yéde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم الغشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يسرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون إذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا قالوا إلا سيأتيهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا ضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم ما شاء الله القرآن جي لير نرسل ما شاء الله yalla yalla barkel kuñu wa papa jang mu ñew loko lijaasa bi Assalamu alaykum wa rahmatullah bokk ma ngi len nuyu ñep ma ngi jébgalu nak ma ngi jégalu bu baaxa baaxa baax ndax c'est la première fois man ma def li yok micro ci biit nit di wax mais nak dañ ma wo ci lo xamanteni mën ta ñak ndax sa papa joxe domam muy jang mu dem ba mokal alquran mom mu wuté lool suñ la woyé ak nu mëna démé rek forcé da nga ñëw
waye yalla mi ngi tim xamna li mom du lo xamne man luma man la waye ibrahim gëjna si rasulullah yalla mi ñu tim xamna ne def nga lu reuy te ñun xamnañ lolu sante gi nak mom amna tambal waye amut fu mem billahi wallahi ta'ala yalla xamna ne li tay bu ko papam fekke won ko dana deme nenen ndax mom li mo doon gëm gëm ku ne xam nako pa bi bañ nako bu ran dox sax jukki bang ci pos mu jox la domam nga dem ba mu wacc alquran ba mokal alquran su fekke won lolu dana reuy kontan nañ nak bu baakha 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 baax mbokam yop kontan billahi wallahi ta'ala ibu mo warona taxaw fi di wax me nekut fi di mo fi taxaw lo me yalla xamna li du tuma man billahi wallahi ta'ala me na geureum nañ la ba sa kanam yalla ñop nak ñop billahi wallahi ñop la xol mo sedd na man mënuma wax sax fu tollu jere jeuf dal yalla yalla fay la yalla yagal la fi def la mak alquran bi ngay def ci deñu guñu yi yalna yalla yokula ci fo fogu ton sam ci barka alquran contane na bu bax jere jeuf señ bi yalna yalla contane alquran mom ken mom ko fay ndax en salallahu alayhi wa sallam dana wax ne man wa sayna ali man allama arfan wahidan fo molak waaw ko ñe bo jangal alquran ben araf arab bobu yalla da ko fi yol mune waxuma alif lam mim har mo nek araf way alif haraf la lam haral mim haraf la comme bo jang alif lam mim da nga fek ngam nga la fon wer yol ko azma nga jang kan bam jam nak do mo ngeen xamu num tollu way yalla yalla content yalla yalla barkel su barke sallallahu alaihi wasallam kon ñu jox bay cheikh mu do rañ ci waqit bi rek ba dañ yeengu ci barke entu bi ayo bismillah